salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu sant yàlla bu baax dolli saldaat yàlla julli ci yonent bi di gërëm suñu wasila Serigne Babacar Sy sant mère Adja Fatou Ngom di wax dëgg yàlla di ñaan yàlla may ko wér tawat la rek ndax ça fait 2 mois yoo xam ni dafa feebaroon moo waraloon boobu ba tey génn li ko waral nag mooy liggéey bu metti rek liggéey bu metti ay it nag ku ne xam ne ni dafa yor ay bagages loolu rek moo koy jàpp su ma ne bagage nag mooy borom bi rawaan la waaye sant yàlla bu baax mbokk yi Adja Fatou dañ ko seet si ci benn mbir muy match Sénégal France bi nga xam ne dafay am talaata moom nag su ngeen gisee ñu wax ko ngeen seen kii drapeau bi depuis Coupe d'Afrique bi yaakaar naa ñu ko remarqué woon sarax yi mu daan joxe gisoon ngeen ko ci loolu la bëgg a ñëwaat ak sénégalais yi muy match Sénégal France bi dina ñëw tamit ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Diomaye gouvernement bi coow li ci am jaxase gi amoon ndax moom moo ñu njëkk a wax ni ñoom ñaar amuñu problème mais ña ca ginnaaw ñoo leen di jaxase nañ leen ndax ku ne xam ne ni politique baaxul dafa salte loolu tamit Adja Fatou dina ci joxewaat version bi ci des nag mooy li lëmbee réew mi mooy rëg-rëg gis ngeen li ngeen xamante ne si moom la sangoo muus ñaari muus yu dund mu def ko ci sio am lam ca def sangoo ko tiimale ko ci bopp bi ñu ne ba boo ñaay di bëre dafa mel ni ko ñu takk mënul dara loolu it Adja Fatou dina ci joxe version ndax làmb jot na ko wala jaru ko numéro bi mu ngi ci bas d'écran bi Adja Fatou Ngom mu Serigne Babacar Sy dina ñëwit ci Trump mooy Donald Trump mooy président États-Unis li tax ñu tudd ko mooy mayuñu kenn visa supporters yëpp a ngi fii ba démb ña ngi woon place de l'Obélisque fa lañ installé écran bi fan zone boo xam ne fa la ñuy préparer match bi 23h incha allah talaata waaye bala ñuy ñëw ci yooyu yëpp nag Adja Fatou nga nuyoo di la ñaanal yàlla may la wér. li may jëkk a ñaan damay nuyu sama sëriñ sëñ Mbaye Sy Mansour yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. amiin yaa nu yàgg fi taalibe bi yëpp yàgg feek doom yi njaboot gi. jumaayam bi yàlla na ci yàgg lool bayraam. amiin yaa rabbal noonu laay duggee Touba nag. di siyaar sëñ Muntaxa sang bu baax boobu itam. di sangum yëpp. noo ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak gudd fan. mu yàgg lool ci xilaafaam gi yàgg ci jumaayam ji. bayraam ci barke Seydina Mohamed. di laay duggee nag. wax dëgg yàlla. Kaolack. di laay duggee Tivaouane. Yoff. Njaasaan. Nimsaat. foofu yëpp lay dugg di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. ak ko gër ñoo seen ak njaboot. jërëjëf mais yaa ngi ànd ak tawféex bu baax. waaw maa ngi sant yàlla bu baax ndax jóg naa toog. li tax ma jóg toog it. wéruma ku nekk xam na ne di boo déggee ni may wax sax xam ne wéruma. waaye nag Sénégal sunu Sénégal la. jërëjëf ñun ñëpp ñoo ko bokk. jërëjëf Sénégal suñu Sénégal la ñun ñëpp ko bokk moom nag ku ko xam ko ci wàllum ñaan yàlla su mën a ñaan yàlla nag premier message mooy jigéen juy taxaw te mënoo am doom. lim ci faj kenn xamul nu mu toll. yàlla may na ko ci ay turandoo yu bari beneen bi tamit mooy góor gi dem ba perte sa wàllu kàttan muy wàllu tële yàlla dimbala na ko ci torop ak góor goo xam ne da nga dem ñu takk la xala beneen bi ci topp mooy xale yi nga xam ne ñu ngi ut wàllu papier moo xam nga nekk Amérique wala nga nekk bitim réew yooyu yëpp macha allah fas nañ ci ñëw ak moom ci lu gàtt ab diir bu gàtt mais Adja Fatou diggante Sonko ak Diomaye coow loolu nga fi fekk boobu yaa ngi tawat finalement Sonko bi mu jigee assemblée Diomaye dàq na ko ca fële nga xam ni mooy PM muy premier ministre bi mu ko faloon ci ñaari at ñu gis ni après féewaloo am na te fii lañ toogoon ak yow nga nañu dinañ leen jaxase te ñoom ñaar ci tàqalikoo lañ jëm. waaw loolu yëpp mu ngi taseeg dogalu yàlla ndax nguur nag yàllaa ko moom. dëgg la Sonko. ku nekk xam na ne moom laa bëgg sama xol. ndax maa ko jur kenn du jur bañ. waaye nag li ma koy jëkk a wax mooy kii bi ñëwagul. meeting campagne jotagul. meeting bi ñëwagul. meeting daal di commencé xaar. meeting daal di commencé dëgg la. yow soo meetingee am nga nit soo meetingut it am nga nit. ñëpp la bëgg muy xale di ndaw ñëpp la bëgg nag. te bu ci yàlla ànd incha allah bu ñu fa demee. ba yàgg ca. wallaahi yaay toog ci xilaafa gi. amiin yaa rabbal aalamiin kon nag. nan ko rafetal soo mi duggee ko marché bi. waaw meeting bi dafa bari dafa commencé di bari et puis nga gis ni coow li mi ngi bari te ñi leen jaxase dafa mel ni li leen ci bëggoon. am na ñu ne Diomaye dafa wor est-ce que da nga koy tuddee wor. man de tuddewuma ko wor. ndax nguur yàllaa koy joxe. waaye nag ana sa daan àndub daaw ba nga ne wu ngor amut foofa. laa ilaha illallah. ana sa àndub daaw ba. nga ne yii kooku kay. war kii man ànduma ci. ngor amu ca. ngor amu ca de. tuddeewoo ko war waaye ngor amu ca tuddeewuma ko war waaye ngor amu ca. dëgg la. parce que nag. yàlla sunu borom mooy joxe nguur.
dëgg la jox na ko ba teg ko ci waaye dafa jaar ci loxo. dëgg la ndax yàlla du yëkkati rek teg ci sa loxo. déedéet waaye day am fu mu la jaarale. wallaay dëgg la nga xam ne fii sunu jawroom yàllaa fi jaar. ndeysaan wallaay dëgg la kon nag. nan fab lépp wéer ci kaw yàlla. ndax yàlla moo man mooy faj. dëgg la mooy defit mooy dindi. ka ko war a toog it toog na fa ba pare te wallaahi. la la fal mën na laa fol. li lay métti lu daal mooy Adja Fatou mooy coow leeg mitin li woote mbooloo mi dafa teel maanaam il faut ñu xaar tuuti parce que nag 5 ans lañ leen fal ci benn mandat Diomaye moo toogagum ñetti at yi yàlla mooy dogal ni mooy nekk président dina jeex mais yow kon li la xaw a métti rek mooy souvent woote ndajale coow li te tollaguñ ci moment wu campagne. loolu yëpp day wane boppam. ñëpp xam ne bëgg nañ ko. bu ma doon noonu nag damay wàññi meeting bi ndax cat. dëgg la cat baaxut bu rëyatu sa. waaw jékki-jékkal. waaw dafa yàqoon bëtu. day moo yàqoon bëti golo ya. dëgg la kon nag. nanu teey te xam ne nag lépp fépp yàllaa ko moom te yaaxi wallaahi taala Sonko. du boppam kese. laa ilaaha illallah nitu neen de. waaw mbooloo mi bari na de Adja Fatou. wallaahi. dem na ba tuur xéewal ndeysaan dem na ba am omission mu tuur ay xéewal jour boobu. yal na ko yàlla musal ci cat. parce que ñu bëri nee nañ jooy bi mooy xeex na. doon nañ ko ay lacrymogène. waaw ay nitam dee nañ ci. yóbbu ko police. daj na ay coono ñu tëj ko ci. dugal ko kaso taxul mu nekk président ba léegi. voilà kon na yàlla may na ko de. na xool ci maamam ji de ji jàll muy Abdoulaye Wade. tey mu ngi ne am ñaar téeméeri at wallaay dëgg la. te Abdoulaye Wade toog ma toog naa mu dégg muy wax mu ne Sonko man dama ko assumé. ñëpp tàcc ko. da koo bëgg waaw dama ko assumé. mu ne ko dama ko bëgg ci sama xol. ndax sénégalaise la. sénégalais la. sénégalais la. kenn mënu ci dara. kon nag ni ko mag ñi bëggee la ko gone yi bëggee. na muñ tuuti te xam ne wallaahi billaahi su ca waree toog rek dinañ ci toog ndax yàlla moo ko wax. wallaay dëgg la. waaw d'accord du bopp ne nag nañ ko bàyyi waaye. dëgg la léegi même maam ma dégg da nga daan faral di wax ni jaxase kon dafa mel seede yàlla dafa mel ni jaxase gi ngay wax am na dañ leen a jaxase la. ñi nokki seen gannaaw. ñooy boole ko jaxase te jaxase boobu boo ko déggee. ñi ne ci ginnaaw. te bëgg seen. dëgg la palaasu bopp rek. moo tax ñu di leen di jaxase seen diggante bi. waaye nag suuf day loo ko jal mu jal-jali boo ko jëlut mu jal-jali. kon nañ ko jal ndax mu jal-jali. d'accord mais dernière question est-ce que tamit d'accord nga ñoo xam ne ñàkk ñu respecter président toog ci ginnaaw di wax yenn kàddu yu ñaaw yi. dafa ñaaw di ko jëmale ci Diomaye mais il faut tamit ñu respecter président lu mu tuuti président la njiit la nañ ko jox cër. waaw ndax njaboot du mag du gone. nit kilifa yàllaa koy def ci nit. yàllaa noonu maara day taal yi yàlla na yéex. balaa dee doon kilifa. nañu ko jox cërub kilifa. ndax nag lu mu tuuti de xale it am na am na cër. yàlla moo ko jox cër bi mu nekkee nañ ko respecté te bàyyi wax ju jaaw ji ak saaga yi. ndax lu wax ju ñaaw defarul day yàq. waaw suñ ko wax na ko nee na bi muy wàccee sax di dugg ci biir salle bi ci oto bi dégg na yenn kàddu yu ñu koy wax te nee na loolu neexu ko. nee na xale yëpp nañu arrêté nee na Pastef bi nekkoon 2023. ba tey bokkul ak Pastef 2026 bi. déedéet léegi li ñu focus mooy concentré wu ci liggéey bi. ak ndigal concentré wu te réew mi bëggatu fi dara lu ñaaw lu fi am. wax na ko de. wax na ko kay. noo ngi toog di ko dégg man kay maa ngi ni ma tëdd nii. rajo bi ñu ma ufal ndax man booba maa ngi feebar. mais nag yàlla baax na wax na ko woon na xale yëpp ci jàmm. woon na xale yëpp ci jàmm ne leen jàmm laa bëgg. ci réew mi jàmm laa bëgg mu am fi. kon nag na ñëpp bàyyi wax ju ñaaw ak wax ju kii tey jéem a defar te bañ a yàq. d'accord jërëjëf mbokk yi ndax wax day yàq. loolu mooy premier point bi ñu ko doon waxtaan ak moom ci diggante Sonko ak Diomaye nee na lim ciy woote mooy jàmm ak salaam. nee na tollaguñ ci moment wu campagne woote yeeg ndaje yi Adja Fatou nee na nañ xaar tuuti. te concentré wu ci réew mi ndax tabaski bii ñu jógee gis ngeen li fi xew. même ñi nekk bitim réew xam nañ ni Sénégal neexul parce que ñoom seen bopp sax seen koo moodu boo ci laaj famille yëpp tabaski bi moo leen yor ku na xam ne ni kon réew mi neexul. FMI ñëwagul juin la war a ñëw su ma nee FMI mooy ñu war a lebal réew mi xaalis te réew dafa am na muy doxee réew ressource moo ko yor ali réew dafa am lu ko yor loo xam ni tey mooy tax réew mi di mën a dox su loolu ñëwul réew mi du dox. réew il faut ñu leen di lebal pour réew ma mën a dox pays yëpp dañ leen di lebal xaalis pour réew mën a foog loolu la état di doxee waaw du dëgg kon nag il faut ngeen xam ni Sénégal ne tollagul ci moment boo xam ne ay coow la ak ay nangam li fi jot a jàll rek àttanuñ ko. ñu fi pertoon seen place jotatuñ ci ñu seen loxo yi dagg ña nga ne ña ca laago ña ca dee seen waajur yaa ngi nekk naqar kon il faut ñu xam ni léegi tollatuñ foofu léegi benn ndaw dootu fi génn di rey sa bopp di xeex. ndax benn politicien da koo jarul. Sonko nag Adja Fatou nee na yàlla defal na ko lu mu defalul kenn kon bu sañoon sax du fi woote waat am na droit nag defar pour téye parteem
loolu Adja Fatou Ngom wax na ko nee na defar pour téye partem aali lii ma résumé di mën a ma ngir jëmmi Serigne Saliou ak Sëñ Fallou bi nga yaakaar bu ko dagg kon Adja Fatou foofu rek tamit ñu ngi la ciy sant di la gërëm di ñaan yàlla may la wér léegi li ma bëggoon ñu ñëw mooy Adja Fatou bala ñuy ñëw ci diggante Sénégal France mooy ci wàllu seytaane ak rab nee nga képp ku ko am te gëmoo ko di nga ko ragal parce que lim koy yàqal dafay bari ci moom bu ma soit muy ut wàllu kayit wala muy sëyta mënul am doom wala muy lijjanti dara mu taw sotti wala muy xaar dara ba tey sottiwul loola ku mu jàpp xamal ne dangaa am rawaan demal nga jug sa bopp. waaw xam nga rab lu ne la man de. dëgg la. ndax itam bu fekkente ne dangaa am sa yëfi maam toppatoo ko nga ne loolu biddaa la dëgg la de biddaa waaye maam ya la mu fi nekk bàyyi woon ba tey jógu fi nag kenn ku juddu rek ànd ak rab yaa xam mu baax wa yaa xam moo day waar wa waaye ku nekk war nga xam ne lii sa maam daan dox démb ak bërki démb naa ci dox loolu de la noo xam noonu nun de la sunu maam nekkoon ba tey duñu ci jóg nu ba ban koy fekk yàlla na yéex dëgg la mais ñi nga xam ne fekkuñ ko ci kër gi nag dañoo xëy rek amuñu ay rawaan amuñu seen maam amuñu ay tuur te rab yi da leen yàqal bu ci yàlla waaw xam nga rab li tax muy dugg léegi nit ñi sutura si ñu amoon bu njëkk amatut dëgg la col gu baax ga ñu amoon bu njëkk amatut xale bu góor bu ci sol tubay da ngay gis ndum turu ko ci biti te loolu baaxut doo ci am ko doom ji baax dina yu ci bari day la ngi yàq lépp dafa bari dañ lay dégg nga ni sax ku juddu am na ko képp ku juddu am nga rab dëgg la képp ku juddu rek am nga rab yàlla ñaar lay bind toujours ku nekk am nga rab waaye boo nee lii biddaa la man de naa nga ma ki naa nga xar nga foofa de ku ko xeeb mu ñëw ne la foofu d'accord ok jërëjëf dana ñëw ci njariñu sarax jeexal émission bi waaye beneen point bi mooy bëgg tamit nga ñëw ci wàllu taxawaay yi léeg-léeg tamit nga ni da ngay dajeek nit di ko faj mi ngi gis mbaax amul benn problème bu demee hôpital duñ gis dara mais dañ naan ko yow da ngaa am hôpital du xam ni dafa am rab xamu ci tus duñ ci xam hôpital mënta faj rab hôpital mënta faj seytaane hôpital mënta faj cet ku ngelaw dugg hôpital mënu ci dara am nañu nag seeni de garab yu ndax hôpital ak la mu mën a faj waaye wala fi tam ak la mu mën a faj dëgg la ñi rab am te ñu di ko bañ dañu xamul ndax nag ku xeeb sa bopp xam ne yow mii yaa xeeb sa bopp waaye nit kenn dox warta xeeb boppam d'accord li xeeb gi mooy am nga rab di ko bañ jërëjëf d'accord léegi maam beneen bi ci wàllu faju doom bi léeg-léeg tamit da ngay faj nit mu leer ne la kii rab moo ko jàpp waaw du hôpital du dara te kon ñuy taxaw ñu ci bëri moitié bi rab moo leen di téye raba leen di téye raba leen di téye muy ko góor muy ko jigéen nag ku ci taxawaay kii yaar nga dugg sa néegub sëy mu ne sëy bi tu toog tas sëy ba mbaa du ngeen am jàmm nga dugg ci sa néegub sëy am fa benn doom jen rab ba ne la benn bi ci nga yem tant que génnewoo li ma bëgg doo am ci doom yi dara mbaa nga toog bëgg a sëy te mënoo sëy loolu yëpp rab da koy def dëgg la boo amee jëkkër rab képp koo xam ne mu ngi lay bëgg ba jëm si yow bu waxee ba wax ji jub sax wan la ginnaaw mbaa nga wan ko ginnaaw dootoo ko bëgg a gis c'est fini jeex na dëgg la dëgg la kon nag nañ toppatoo suñu yëfi maam yi ñu fi bàyyi waaye d'accord ku xeeb xam nga fuufa xar nga fuufa dikk ne la foofu dëgg la d'accord léegi bi ci gën a metti ñu jeexal ci wàllu doom bi ndax bari nga ci ay turandoo mooy ki dem ba mu yàgg mu téye réglam te pourtant xale la reeb da koy def reeb mën ngaa gis ñaari yoon ñetti yoon mu ne loolu too gis régal bi daal di jël régal bi na làq daf koy làq lu ko dindi définitivement waaye daf koy làq boo ca tolloogut ca ménopause daf koy làq su ko defee nag nga dem seeti maaman mu xool sa bopp bu dee ne dangaa am rab bu ko xoolee dëgg-dëgg waxuma ne ñi amul rab de ndax classe gi jaxase dafa bari dëgg la waaye ki am rab dëgg boo ko nee jàkk xool même bu la seetul nga jox ko turu ndeyam nga jox ma sa turu ndey maa sa turu baay ma ne la diwala raba la jàpp waaw d'accord mais am na ñun ciy liggéey ñu bañ a am doom liggéey nit pour mu bañ a am doom ci sëy am na ba tey loolu day am waaye jigéen ñu sàggan lay dal jigéen bu sàggan waaw d'accord parce que bu njëkk dañ daan def boo gisee fóotal say sir ba mu set sa wanag bu kenn gis nga weer ci sa wanag su boobee lemal ba mu jekk yëkkati sa bopp lal tekke maa nga sol ci mbuus denc boo ca tolluwaatee dénniwaat waaye da ngay gis ñoo xam ne dañuy fóot seen morso wala ñu di ko ñoqati di ko sànni ca àll ba kooku ku la ci liggéey góor gu la gis ba liggéey la ci tax dootoo déggal xayri ba ba ngay dee jërëjëf bu dee ni nag dañoo bañ nga am fi doom jigéen ju la ko jël ba def la mu cay def delloo ko fa barke Sëriñ Babacar Si doo uuf doom moo tax nag
war a sàggani baax ndax léegi-léegi nga gis ko am doom am doom ba noppi meret ma nga xam ne moom mooy ñëw ci moom mu fóot ko tuur ko mënees naa añ baax booba def la ci musiba ndax itam affaire bon yëpp dafa bare waaye nag rab mën na dindi lépp parce que borom rab dëgg kenn mu ko liggéey ba jàpp ko. ndeysaan dafa am yërmande. léegi dafa am yërmande léegi Adja Fatou ñu jeexal ci point boobu. bëri nga ci ay turandoo. torop li ma ci am kay yenu na ab lëppum nekk Sénégal gii sax xuma la Dakar xuma la bitim réew. waaw mais paj mi dañ lay dégg nga ni sarax bi. bu ma la xamante ne seet naa la ba xam sarab. wax la li muy laaj. soo génnee sarax boobu bi ci yàlla àndee bala nga maa fay. dangaa teg sa doom sa koolal. duma la laaj mukk pay te tegoo sa doom sa la te it nag am naa yërmande ju toll ne doo te am doom tey wasin ñu ngénte la nga amoon yëpp yem ca mën na la tey nga fay ma waaye bul ma fàtte nag ma fay. d'accord lan nga ndax rab dafa soxor. lan nga xam ci nit kuy jékki saa yi di changer di dikkale. loolu rab a koy def koo xam ne day mel ni tey. boo liggéey mel ne ne. waaw commencé liggéey ba mu yàgg mu arrêté ko. rab a ma soxor rab bala. am na ku muy dal de. waaw rab la. day commencé sax ay plateau ba mu yàgg mënu ko fa ñukk. mënu ko fa ñukk demi feneen. rab a koy def ba ci am na ñu ma jàkkaarloon ñoo xam ne. waaw dañuy dikkale. mu ngoo ko mais Adja Fatou kon rab am na de. diggu mën a rab am na de. dugg ci dara mënu la fa ñukk. loo am nga yaakaar dara di ko wut rab bi ne la dama laa laaj sarax nga bañ. soo ko deful dem ci yàlla àndee loolu ngay wut doo ko am. d'accord jërëjëf mbokk yi ayca mu nekk Adja Fatou Ngom ci wàllu seytaane ak rab foofu la wax nee na jigéen ju taxaw soo ko seetsee dina la génneel sarax bu weesoo sarax bi du la laaj fay tànk amoo doom. ci kàttanu yàlla jumaa jàng koy nudd yàlla na ko yàlla nangu. waaye am na ñoo xam ne nag nee na duñ mës a am doom. parce que ñooñu yàlla moo dogal ne waru ñoo am doom. yàlla ñu ci yàlla musal. doom it bénéfice rek waaye kenn tudd ko ci sëy. waaw bu leen ko tamit def seen xel ndax dafa metti nag di sëy ci kër. te mënoo am doom dafa metti. waaw am na jigéen ñu bëri ñu jàpp dañu dem ba stressé aali loolu def ça dur dafa metti léegi Adja Fatou beneen point bi bala may ñëw ci comme li Reug Reug def. ñu jeexal émission bi match Sénégal France mbokk yi Adja Fatou